ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين. إخوة الإيمان والإرادة أيها المشاهدون والمشاهدات في كل مكان نسلم عليكم بتحية أهل الجنة ونقول لكم assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit yu tedd yi ni topp, mbokki taalibe yépp ak mbokki université bi di université Sëñ Abdoulaye Diop Bichri nu ngi dellusiwaat ci àllarba ji di leen jagleel nuyoo bu tedd, nuyoo bu ànd ak ñaan ak ndokkeel ci weeru tedd wi, di leen ziyaara di ñaan sunu boroom mboole nu nangul, di ñaanal cheikh Muhammadul Muntaqa al xalifatul am li tariqatil muridiya yal na yàlla dolli ko wér ak kàttan yàggal ko lool ci sunu kanam mook mboolem mbokki xulafaaw yi nga xam ni ñoom la séqal diine ji seen itte jépp di nuñ ko yëkkatee yal na yàlla sàmm leen. di ko ndokkeel di ndokkeel jullit yépp nag ci université bu mag bi nga xam ne ubbi nañ ko ni ki bër ci démb te lépp rek jëm ci gën a dooleel xam-xam, gën a dooleel njàngaleem Cheikhul Xaddim, ndax loolu la tegtal njaboot gi yépp ci ñu gën a sàkku ci xam-xam ndax nu xam ni ñuy toppe borom bi. kon yàlla na ko sëriñ bi fay sunu borom yàggal taxawaayam mu yàgg loolu ci ndam yi te ànd kook mbokki lislaam gépp. nu ngi nuyu bu baax mbokk yi ni topp ci TikTok bi ñoom it nga xam ni bu ñuy def live dañuy wane seen cofeel dikk di nu topp. yàlla na yàlla fay ñëpp yiw, li ñuy dégg ci sunu kàddu yàlla na nekk lépp di njariñ, lépp di njub, lépp di xéewal ñeel képp koo xam ni jox na nu nopp. waaye nuyu waa kër gi nga xam ni mooy université bi. xam ngeen ni àllarba bu jot ñu ngi ak ñoom ci téere bu tedd bii di Masaalikul Jinaan fii jam'i ma farraquhu daymaan, muy téere bu Cheikhul Xaddim liggéey jëme ko ci tasawuf te ñi umpale tasawuf bari lool. kon nag day nekk warteef mbokk yi di sàkku ci biir université bi ñu leen koy leeral àllarba bu jot, ñu def ci darsu, def ci benn leçon, lu nu waxtu wi may rek incha allah ñu def ko yóbbal. su ko defee ñu yor téere yi ñu teg seen téere topp ko waaw te lépp rek julal leen njariñ, ndax lépp xam-xam bu leer la. sëriñ bi wax na ci njàlbéen gi, xam ngeen ni keroog lañ ko door, àllarba bii moom defuñu woon darsu ndax xat-xat yeeg poroxaan geeg yooyu. su ko defee sëriñ bi ci njàlbéen gi wax na leen, jël na aaya boobu nekk ci suratul kahfi te yàlla sunu borom subhanahu wa taala wax ni koo xam ni gëm na ni bis penc dina am borom bi àtte rek na nga jaamu yàlla sa borom te bañ koo bokkaale te sellal jaamu gi, koo xam ne di nga yaakaar daje ak moom. wax nañu tam ci njàlbeenu téere bi ni téere bii gisoon na sax ay téere yi mutasawifoon yi nga xam ne ci tasawuf la ñu bind mu bari lool, waaye gis na ni ndawi jamono ji dañ cee dëddu, nangootul koo jàng ngir guddaayu téere yi. loolu moo tax mu xool téere bu mel ni xaatimatu tasawufi, mu xool na mu boole lépp ci njariñ ak ci tasawuf. téere bu mel ni junnatul murid, téere bu mel ni ihya ulumuddin, yooyu yëpp dina ko wax ci biir, nga xam dafa def sélection xoolal nu lépp lu amal njariñ xeet wi ci tasawuf mu tënk ko ci téere bi
nga xam ni kum ci wax ni ci diw sàngam laa ko jële day wax aw turam wax na ko ci biir téere bi. léegi nag ñu ngi taxawee woon fa muy waxee ni saa bu ma tuddee diw rek naa leen wax kan mooy diw ki wax jooju su ma leen ko waxul tamit lu ngeen dégg ma wax ko fii wér na maa ngi ko jële ci kàngam yi nga xam ne am na nu ngërëmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ni nag kon na nga rafetal sa njort ci téere bi te saxal li ci nekk lépp te xam ni wér na sax na. bu fekkee daal iñaanoo nee na di nga jariñ ci téereem bii di Masaalikul Jinaan fii jam'i ma farraquhu Daymaan nga xam da koo tënk ci Muhammadu Daymaan yi moom la ca gën a taamu ndax téereem ba moo gën a matale ci tasawuf. waaw la mu tàqale woon lépp mu nekkoon wesar sëriñ bi def na ko aw woy tudde ko Masaalikul Jinaan muy sóobuwaayu aljana wala yoon yi niy jaar ngir am aljanay sunu borom muy les itinéraires du paradis. waaw mu jaare ko nag ci téere tasawuf boo xam ni lépp luy defar jikko lépp luy defar nit lépp luy xew fii ci àdduna ak ëllëg ci barzaq lépp wooy na ko ci wax ci njariñu ñaan njariñu saraxe wax ci njariñu wird wax ci nit ñi nañu mel wax ci njariñu xalaat ak bàyyi xel ci kawtéefi borom bi lépp Cheikhul Xadim radiallahu anhu indi na ko ci téere bi. kon mbokk yi ñu ngi taxawee woon fa muy waxee naan fa kullu ma fiihi saxiihun usbita fa xasini zann bihi wa asbita lépp li nekk ci téere bii lu wér la nee na kon na nga ko saxal te nga rafetal njort ci sama téere bii te nga saxal li ci nekk. léegi nag kon foofu la ñuy doore wala yasudduka jëm ba fu ñu waxtu wi may rek incha allah ñu teg loxo ci téere yi te suivre incha allah yéen a ngi ànd ak seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri ñu ngi ziyaare ñëpp di ñaanal ñëpp di dogal ngant tam borom xam-xam yi ñuy déglu te raw ñu xam ni cofee lañ ci dugal rek ak bëgg a bégal nit ñi waaye du sunu xam-xam bu mate. ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di baalu ñëpp xàq di baal ñëpp kon bisimilah ñu topp waxtaan wi. mu ni wala yasudduka anil qabuli kawni xasiiral baaxi fi zal jiili wala yasudduka madal azmaani an axdihi kawni min assudaani is akramul ibaadi inda allahi aksaruhum taqwa bil ishtibaahi. Seexul Xadim nee na wala yasudduka jaaduwul mu lay dëdduloo waaw jaaduwul mu lay dëdduloo waaw anil xabooli walif nga may nangul lii ma bind kaw nii sama nekk xasiiral baaxi di ko gàtt ab jéego fiisal jiili ci gile maas waaw li mu bëgg a wax mooy du rafet du jekk ma bind téere bu mel ni tudde ko Masaalikul Jinaan jëme ko ci tasawuf nga ni da ngay wuti xam-xam pour bëgg a xam lan mooy tasawuf nga ñëw laajte ñu jox la sama téere bi nga ni kan moo taalif téere bi ñu la Cheikh Ahmad Bamba nga ni waaw moom fan la dëkk ñun la Sénégal la dëkk de fan ci Sénégal ñun la Mbàkke Bawol fan la doon jànge ñun la fii la jànge Sénégal mosu koo génn dem ci réewi arab yi ñun la déedéet fii la doon jànge de nga ni kon daal bàyyil ma dëddu téere bi duma ko xool ndax kii demul ca ponkal yi gëstoo ca ñoom kon xooluma ko loolu xam ngeen complexe la bari nañu mu dal ci réew mi sax jàpp nañ ni képp ku demul jànge ca ñoom rek mënoo dégg seen làkk képp ku demul jànge ca ñoom rek mënoo leen a raw loolu nag njuumte la ndax yàlla mooy def ku raw yàlla mooy maye xam-xam ci ku ko neex te xam-xam dëgg illa bi li koy maye mooy ragal yàlla te nag nit mën naa nekk Sénégal yi gën a ragal yàlla ka tëdd ci Arabie Saoudite su boobaa mën na koo raw ndax yàlla mooy xamal jaamam lu ko neex lu ko soob ci xam-xam moo tax sëñ Tuubaa nag di wax lu ak mbokk yi ni leen bu leen dëddu sama téere bii sous prétexte rek ki ko bind dafa gàttoon jéego génnul jànge ji ci réewi naar yi bu mu tax mukk nga ni duma jàng téere bi moo tax mu ne wala yasudduka du rafet du jekk mu lay dëdduloo anil xabooli wëlif nga may nangul ci sama téere bi kaw nii samak nekk xasiiral baaxi di aji gàtt ji jéego fiisal jiili ci gilemaas génération bii ma nekk daal comme man gàtt naa jéego jàngee ju ma woon ci réewi naar yi loolu du prétexte pour ngay dëddu sama téere bi waaw mu ne wala yasudduka madal azmaani
an axdihi kawni min as-sudaani waaw mu ni wala yasudduka du rafet tamit mu lay dëdduloo madal azmaani ci giiru jamono yi an axdihi walif ngay jàpp sama téere bi lu tax kaw nii sama nekk mina soodaani di bokk ci deru nit ku ñuul loolu tam am na ñu koy xalaate am na ñoo xam ni pour ñoom nit ku ñuul mënta xam dara waaw am na ñoo xam ni dañoo jàpp ci seen xalaat yu gàtt ni nit ku ñuul daal warta intelligent warta am xam-xam warta dégg léegi am na sax ay nit ñu ñuul ñoo xam ni ñoo leen ciy jàppale dañoo xeeb seen bopp loolu complexe la waaw boo gisee benn philosophe allemand bu ñuy wax Hegel ñi jàng philosophie xam nañ ko waaw dafa xasoon nit ñu ñuul ñi nee na mënuñoo def philosophie parce que philosophie dafa nekk xalaat bu kawe bu sori waaw nga xam ni philosophie toujours day jox noo ci li mu am pour accéder ci lu ko gën waaw c'est une recherche perpétuelle de la sagesse du savoir donc philosophie nee na kon du mën a accepter africain am ko nit ku ñuul am ko waaw loolu la Hegel waxoon waaw ndax la philosophie elle dit non à ce qu'elle avait déjà su pour dire oui à ce qu'elle saura waaw donc c'est un questionnement perpétuel waaw lépp da nga koy bëgg a jox beneen question boo xamante ni la Karl Jaspers waxoon rek dañuy dem ba léegi réponse yi sax dañuy devenir ay question kon philosophie lu xalaat bu xóot la léegi nag Hegel moo waxoon ni je ne pourrai jamais admettre une philosophie africaine parce que la philosophie c'est la haute expression de la pensée alors que les Africains ne pensent pas kon kooku xeeboon africains yi la nit ñu ñuul ñi waaw dafa bari ñu leen xeeb waaw léegi nag am na sax ku nekk nit ku ñuul di leen ca jàppale parce que day jàpp ne nit ku ñuul warta xam dara waaw ñooñu la Sëñ Tuubaa di waxal mu ne wala yasudduka bu du rafet mu lay dëdduloo madal asmaani ci giiru jamono yi an axdihi ngay bañ a jàpp sama téere bii di Masaalikul Jinaan kaw nii ngir samak nekk man Cheikhul Xadim mina soodaani di tukkee ci askanu nit ñu ñuul ñi waaw lu mat a bàyyi xel la nit ñu ñuul ñi ci laa bokk waaye bu mu tax mukk nga wan ginnaaw sama téere bi waaw am na ñoo xam ne tey nangu ñoo xool téere Cheikhul Xadim nangu ñoo xool téere Cheikh Seydil Hadji Malick nangu ñoo xool téere Cheikh al Islam nangu ñoo xool téere maam Khalifa Niass nangu ñoo xool téere Alaaji Omar al Fuuti Taal radiyallahu taala anhum waaw jamian am na ñoo xam nangu ñoo xool seen téere yi lu tax parce que dañ naan ñi ko bind sénégalais gii lañu ay nit ñu ñuul lañu daal du ñu mën a raw arab yi loolu nag ak ndof la rek waaw ak ndof la ak ñàkk a xam sunu borom ndax yëf yi tegewul foofu moo tax Sëñ Tuubaa ni bul dëddu sama téere ngir rek li ma bokk ci xeetu nit ñu ñuul ñi waaw ñu ne ko lu tax nga wax loolu mu ne is akramul ibaadi inda allahi aktharuhum taqwa bila istibaahi is ngir akramul ibaadi ka ñu gën a teral ci jaami yàlla yi inda allahi fa yàlla sunu borom mii teralaate aktharuhum taqwa mooy ka leen ëpple ak ragal yàlla bila istibaahi ci lu àndut ak benn lënt waaw kon ndeke yàlla ki gën a tedd fa moom mooy ka fa ëpp ak ragal yàlla defe naa waxoon nañu ko ca suratul xujuraat moo jàngee alquran waxoon na yaa ayu annaasu inna xalaxnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum suhuban wa qabaila li tacaarafu inna akramakum inda allahi atqaakum loolu la waxoon inna allaha alimun xabir yàlla noon na yéen nit ñi waaw yaa ayu annaasu inna xalaxnaakum min dakarin wa untha ñun yàlla noo leen sàkk yéen nit ñi def leen ay góor ak i jigéen waaw wa ja'alnaakum shuhuban wa qabaa'ila li ta'aarafu ñu def leen ay giir yu wuute ak i xeet ngir ngeen xamante jaxasoo ku ne mën a xam sa culture moroom waaw lépp man yàlla maa ko def waaw waaye nag bu leen réer inna akramakum inda allahi atqaakum ka gën a tedd ci yéen nit ñi ca yàlla du déedéet diwama jur du déedéet
dégg nga maa ëpp diw xam-xam, du déedéet maa ëpp nit xaalis, du déedéet maa ëpp nit kër, maa ko ëpp pañetu àdduna. ka gën a tedd fa yàlla mooy ka ko gën a ragal di ko topp. waaw yàlla ni nag kon loolu mooy yëf yi. waaw kon leer na nañ ni man yàlla mi leen sàkk nag aji xam laa ci li ngeen di jëf lépp, dinaa xam ñi gën a ragal, di gis tamit janoog li ngeen di nëbb lépp. kon loolu leer na nañ moo tax Cheikhul Khadim ni bu leen jël ngëneel yi jox ko deru nit ñu weex ñi wala jox ko réew yi gën a développé. du noonu de, yàlla daal kii gën a tedd fi moom mooy ki leen ëpp ak ragal yàlla. id akramul ibadi inda allahi aktharuhum taqwa bila istibaahi. ngir ki gën a tedd ci jaam ñi fa yàlla sunu boroom mooy que leen ëppale ak ragal yàlla, te lu àndut ak benn lënt nag lu leer naññ la. kon ku gën a ragal yàlla yaa ëpp wàccuwaay ci boroom. mu wax ni fa laysa yoojibu sawaadul jismi safa hëtal fata wa soo al fahmi. waaw wala tada nazmiya ya nabilu li adami itibaa'i ma aqulu. waaw wala tuxassis fadla rabbin qad ala bizi taqaddumin faxat fa tëjhala id rubbama uri fatan mu aqara ma gaaba am man qabluhu wa asura. Cheikhul Khadim nee na fa laysa yoojibu déet muy waral sawaadul jismi ñuulaayub deru yaram, safa hëtal fata ak dese ak manki ci cam si ci nit ki, wasoo al fahmi ak ñaawuk dégg. waaw Cheikhul Khadim nee na ñuulaayu yàpp yaramu nit ki, der bi ñuul biti bi, loolu du waral mukk ci ab jaam mu ñàkk intelligence wala mu ñàkk xel. waaw wala mu ñàkk compréhension. waaw ngir ñuulaayu deram am na ba tey ñuy raisonner noonu. waaw tubaab yi ñoo war a gën a dàq jàng ak nangam, déedéet. gis ngeen ba tey ay sénégalais, ay togolais, ay congolais, ay camerounais, ay burkinabé yu jóge ci Afrique gi dem ci réewi tugal yi jàngandoog ñoom di leen jiitu dans toutes les matières. kon du noonu, du der bi. gis ngeen sax ci ñiy fo rek nga xam ni ñee ngi def football, ñee ngi def musique, ñee ngi def boxe, ñee ngi def tennis, ñee ngi def leneen. léeg-léeg nit ñu ñuul ñi souvent ñooy nekk ci kanam. waaw gis ngeen tey boo xoolee Amérique boxeurs yi gën a xarañ de tous les temps Muhammad Ali ngay dégg nga ak ay Mike Tyson. waaw ñooñ ñoo nekk ci kanam. waaw ñooñ ñooy nekk ci kanam pourtant ay deru nit ñu ñuul lañu. gis ngeen ci football Pelé ba tey c'est le roi du football. waaw il a rendu l'âme tout récemment. moom tam gis ngeen nit ku ñuul la woon te dañ leen doon xeeb au début ndax racisme ni mu mel léegi booba temps la ëppoon doole. daan xeex nit ñu ñuul ñi complètement waaye gis nga yàlla tànn ci deru nit ñu ñuul ñu ñëw jiitu leen ci li ñuy def. ba tey ci lu bari la soo demee ci basket tey da ngay gis ku mel ni Michael Jordan, ku mel ni James LeBron, ñooñu tey ji ñoo jiitu ci loolu ñuy def muy basket. nga dem ci lu mel ni golf ba tey Tiger Woods moo ci jiitu. waaw kon même ñiy caaxaan sax da ciy am sunu borom day wane rek mbiram yëf yi ajuwul ci der. gis ngeen histoire niñ ko falsifié dem nañu ba wax ni la civilisation est d'origine européenne. waaw ça remonte de la Grèce ancienne, mais Cheikh Anta Diop wan na leen le contraire ndax colloque bi am en 1966 fële ci Caire ci Égypte keroog savant yépp a toog mu démontrer leen ni la civilisation est d'origine nègre, ça remonte de l'Égypte ancienne. indil leen des preuves avec les hiéroglyphes nga xam moo ko njëkkoon di jàngale muy les lettres de la langue égyptienne. indil leen ay similitudes yi am entre l'alphabet égyptien et l'alphabet wolof. te pourtant nit ku ñuul la moom mi ko démontré. tey bu fekkoon nit ku weex la dañ koy teg ci kaw savant yépp. Cheikh Anta Diop lu nekk démontré na ko. bi mu deewee nag malheureusement lañ koy door a tudde ay université. démb la woon anniversaire u génn àddunaam le 7 février la woon 1986. ba tey ñu ngi koy fàttaliku. gis ngeen lu nekk def na ko, taxawal na fii carbone 14. nga xam boo dugalee yax ci biir appareil bi mu indil la ci ban mala la jógee, ban année la deewoon. loolu lépp di xam-xam. Cheikh Anta Diop lu nekk promettroon na ko Afrique pour bëgg ñu dem ci kanam
waaye dem na ba certains africains ñoo koy dégg waaw sénégalais yi sax ñu bëri duñ ko dégg certains africains ñoo koy dégg di ko jàppale waaw dem na ba tey ji ay Théophile Obenga ñoo ko daan jàppaleeg ñenn ñi ay Aboubacry Lam ak waaw parce que ñenn ñi xamuñu Cheikh Anta Diop li mu doon prôné lu mu doon waaw dem na ba dee ñu ko doon tudde les universités fii naan université Cheikh Anta Diop waaw nit ku ñuul dafa yàgg a xeeb boppam te bu ngeen ko seetee président africain yi ñu fi rayoon ñëpp ñuy ay nit ñu ñuul tubaab yi leen raylu ay nit ñu ñuul la ñuy ger ñu jaar ci suuf rayal leen liquider leen waaw ngir seen propres intérêts ñoom les français les occidentaux loolu xam ngeen ni mu demee ku mel ni Sylvanus Olympio biñ koy rey en 1963 moo nekkoon président bu Togo waaw ku mel ni ay Léon Mba ku mel ni ay Barthélemy Boganda bu Centre Afrique Léon Mba bu Gabon ku mel ni Ahmadou Ahidjo mu ngi fii bu Cameroun mu ngi fii Yoff ku mel ni ay Jori Amani bu Niger ku mel ni Malcolm X niñ ko def ku mel ni Malcolm X ku mel ni Martin Luther King gis ngeen sax mu wax ni bi muy dee ci Memphis en 1968 moom wax na ni sama ñuulaayu der bi ñàkkul du indi ci man ñàkk compréhension ndeysaan mooy comme wax ji rek mu ni jamono gi ñëw gént naa sunuy sëtu nit ñu ñuul dinañ leen respecté ñu toog ci benn table ak nit ñu weex ñi te kenn du leen xooleeti seen der yooyu waaye seen comportement ak seen xam-xam ak seen intelligence lañ leen di respecté. I have a dream that one day my 4 little children will live in a nation where there will not be judged by the color of their skin but by the content of their character loolu la doon wax moom Martin Luther King nga xam ni kon nit ku ñuul dañ ko yàgg a relégué au second plan xeeb ko rek waaw Thomas Sankara gis ngeen niñ ko def ku ko gën a jege de Blaise Compaoré la ñu ger yooyu yépp xam ngeen ko ci histoire waaw ku jug sax nekk koo xamante ni am nañ ci yow yaakaar ñu xool nuñ la liquider kon ngeen bàyyi ko xel nit ku ñuul daal dafa mës a xeeb boppam yàgga yàqal nit ku ñuul yàgga considéré boppam comme ko war a nekk 2e place waaw gëmul ni war naa jiitu kenn loolu nag erreur la yàlla mooy maye xam-xam yàlla mooy maye xel mu neex ajuwul ci der ajuwul ci askan wi nga juddoo loolu chaque fois ngeen gis ko muy ci sport bi dégg nga muy ci lépp ba ci acteurs yi gën a xarañ sax souvent ay nit ñu ñuul la ñuy doon gis ngeen ay Wesley Snipes ni mel gis ngeen ko tubaarkàlla ay nit ñu ñuul ñooy nekk ay ponkal di def ay film yu am solo mais souvent tubaab bi dañ leen di exploiter rek kon ngeen bàyyi ko xel Serigne Touba wax na lépp waaw yëf yi daal ajuwul ci loolu Bilal ibnu Rabah yéen ñëpp xam ngeen ni moo njëkk a noddal islam moom Bilal mais lu nekk lañ ko daan teg ci kawam dem na ba Umayya ibn Xalaf di ko dóor junni yar par bis ba Seydina Aboubacar Saddiq moo ko mujj goreel waaw mu ne ko yërëmal moomin bi yërëmal jaam bi nga jàpp di dóor mu naan ko ukfur bi Muhammad weddil Muhammad Bilal bañ naan ahadun ahad duma weddi yàlla duma weddi ndawam li di yenant bi waaw mu koy sonal ba mujj goreel ko waaw yooyu yëpp rek bañ nit ku ñuul dem nañ ba naar yi sax di reetaan Bilal ci ni mu mënul woon a prononcer chiinu mu'jama waaw chiinu mu'jama mooy man mii sax ngay gis may wax dama ci am problème bi may jàng dañ ma ciy ree waaw parce que xam nga boo nekkee nitu daara ba pare door a jàng tubaab waaw léegi sa prononciation parfois mën naa bañ a set waaw waaye nag su ma masaan a bind prof bi day génn sama feuille ni c'est le meilleur waaw loolu la ñi jaar ci daara sax ñoo gën a xerañ ñi nga xam ni jaaruñu ci kon nañu fonk suñu valeurs yi nit ku ñuul a ngoog kon Sëñ Tuubaa nee na ñuulaayu seen der yi du waral ci yéen seen ñàkk dégg waaw intelligence ajuwul foofu waaw du waral ci yéen seen ñaawu compréhension fonk leen seen bopp mu ni wala tada bul bàyyi nazmiya sama woy wi yaa nabilu yow mii ku xelu ku am xel li adami tibaa'i ngir sama ñàkk ak topp maa aqulu li may wax Sëñ Tuubaa modeste ta oyof nee na lii may wax te man xëy na sax jëfewuma ko bu mu tax nga ni duma ko def ndax moom mi ma koy wax defu ko waaw xam ngeen Sëñ Tuubaa pourtant léppam zéro faute léppam la matal di gëm ak boroomam waaye lii mooy modestie mooy humilité sooy jàngal ay nit da ngay wàcce sa bopp xam nga Sëñ Tuubaa bu naan conseil yii ma lay jox bul ko bàyyi ni doo ko def parce que man mi la koy digal xëy na defuma ko dama koy wax rek bu mu tax nga bàyyi jàppal rek mën naa mu jariñ la loolu war nañ ci jànge gis ngeen tey ñoo xam dañ naan
du ma déglu Bichri mii waay ki li muy wax dara la ci gëmut. déedéet man bu fekkee gëmuma ci dara damaa bonit yow jëlal rek li may wax lu baax la téere laa tiim jëla ko firil jëlal waaw mu ngi noonu. kon loolu mooy raisonnement nit ku baax. moo tax sëñ bi ni kon bul bàyyi sama woy wi yow mi am xel ngir sama ñàkk ak topp li may wax xëy na ci biir bu mu tax nga bàyyi sama woy wi. waaw nabilu mooy firi ku am xel. waaw nabil waaw léeg-léeg tam ci arab mu firi ku noble. waaw nit ku noble koo xam dafa am lu ñuy wax noblesse. gis ngeen feneen sëñ Tuubaa wax na ni uri li wajhi maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila. waaw wax ju mat a bàyyi xel sëñ Tuubaa nee na uri dinaa wan li wajhi maliki ngir jëmmi yàlla sama borom képp lay wane asabila yoon wu jubba dinaa ko wan ngir jëmmi yàlla kulla muridin bépp taalibe bu nangoo sóobu nangoo maa topp ci yoonu yàlla te nangoo jubal saadiqin te dëggu nabila waaye te intelligent am xel lu mat a bàyyi xel am xel. waaw am xel kon nit ki day jëfandikoo xelam. nit bu fekkee li ko yàlla may di xel nangu koo def rek waaw kon c'est zéro am xel. kon mu ngi noonu Cheikhul Khadim nee na Cheikhul Khadim nee na bul bàyyi sama woy wi yow mi am xel ngir ñàkk gu ma ñàkk a topp li may wax. waaw xëy na ñàkk gu ma ko ñàkk a matale bu mu tax nga bàyyi sama woy. mu ni walaatu xassis fadla rabbin xat ala bisi taqaddumin faxat fa tëjhala. waaw mu ni walaatu xassis te bul jagleel fadla rabbin ngëneelu borom bi nga xam ne xat ala dëgg-dëgg kawe na bul jagleel ngëneelam yi bisi taqaddumin ci borom ña fi jiitu woon rek faxat dong boo ko defee fa tëjhala kon da ngay réer. waaw Cheikhul Khadim nee na bul jël ngëneelu borom bi jagleel ko ñi fi jiitu woon képp toog waaw ni ñoom ñoo ko war a yor soo ko defee réer am na ñuy xalaate noonu. waaw mag ñu njëkk ña kenn mënta mel ni ñoom c'est fini da ngay dégg kuy wax loolu mel ni mbaax nekkul mbaax rek la baaxoon ba tey moo fi nekk ku ko topp baax la bonoon ba tey moo fi nekk ku ko topp bon. waaw yàlla moo fi nekk du fi jóge jaam ñee fi jóge mais yàlla miy séddale mbiram mu ngi fi du fi jóge. waaw yàlla ku ko neex mu may la lépp a ngi ci yitte. waaw lépp a ngi ci yitte waaye naan mag ñoo jeex na sa doom ji ñuy boot tey balaa ngoon yàlla mën na koo def mu gën la fuuf. waaw gën sa maam yépp du dara ci sunu borom. waaw loolu waxi dof la rek ñu njëkk ña c'est fini kenn dootul mel ni ñoom loolu waxi dof la yàlla ku ko neex mu may la. waaw moo tax sëñ Tuubaa nii walaatu xassis bul jagleel fadla rabbin ngëneelu borom bi qad ala yàlla mi nga xam ne kawe na ci lépp ngay jël ngëneelam di ko jagleel bisi taqaddumin ci ña fi jiitu woon dong fa xat ñoom dong nee na fa tëj xalaa boo ko defee da ngay réer waay. waaw bul defati lool. ñu ne ko lu tax mu ni is rubbama uri fatan mu aqara ma gaaba aman qabluhu wa asura. mu ni ngir is rubbama ngir bariwaana uri ñu waneef fatan as cam mu aqara ju mujj a ñëw ju ñu yeexe maa loo xam ni gaaba jomboon na am man walif ca ka nga xam ni wala ña nga xam ni qabluhu ñoo ko jiitu woon wa asura ta mu jafe woon leen lool. loolu day am léeg-léeg nit mujj a feeñ ñëw ci mujjug jamono yàlla jox ko secret boo xam ni am na ñu ko fi jiitu woon doon ci sonn loolu mënuñu ko am sunu borom wan ko jaamam boo xam ne ci mujj jamono la feeñ. loolu mën naa am de waaw léeg-léeg da nga koy gis sax loolu sax boo ko xoolu ci baatin sax gis ko ci zahir xool sunu xale yi ñun ñëpp bi ñu nekkee xale xamuñu woon téléphone xamuñu woon ordinateur. xamuñu woon luy informatique xamuñu luy internet xamuñu ci dara parce que nekkul woon sunu jamono xamuñu woon ko xewul woon fii ci Afrique xoolal tey sunu xale yi li ñu mën ci téléphone yi mënoo ko. waaw léegi-léegi sama doom ju ndaw ji ma tudde maam Cheikh Ibrahima Fall léegi-léegi ma gis ko mu nekk ci biir téléphone di ci def loolu man mii bàyyi mënuma ko. waaw kon loolu day am waaw ñoom xale yi dañuy ñëw gën ñoo xerañ ci yenn domaines yi parce que yàlla noonu la tëralee mbiram am na ñuy mujj a ñëw gën a xerañ ña fi njëkkoon. waaw léegi da ngay toog ba mu yàgg sax ñun la benn Ghanéen wala benn Nigérian wala benn Nigérien wala benn Burkinabé moo créé dara waaw wan la benn oto wala benn hélicoptère te pourtant ay maama mosuñu ko defar. waaw kon suñu boroom tënkul mbiram ci époque ni époque bii rek ñoo war a gën a yeewu ñi ci des déedéet du noonu de
moo tax sëñ bi ni bul jël ngëneelu borom bi di ko jox première génération yi fi jiitu woon daal ni c'est fini keneen dootul mel ni ñoom loolu erreur la. ñu ne ko lu tax mu ni ndax bariwaana fu yàlla wane jaam bu mujj a feeñ loo xam ni bi mu ko koy wan am na ñu ko fi jiitu woon gën koo sonn te mësuñu koo mën a am waaw loolu lu mat a bàyyi xel la. mu ni fa tallu qad yabdu amaamal wabli wal fadlu lil waabili laa li tolli mu jox ñu ci misaal mu ni fa tallu taw bi ñuy wax mësey bande bi ñuy wax waame waaw ab tallu mooy mësey bande boobu waaw mooy mësey bande taw bi ñuy wax mësey bande mag ñi xam nañ ko mooy taw bi njëkk ci tool yi waaw xam nga bu tool yi ubbee rek ba nawet bi sippi rek dina am taw buy njëkk di sóob boobu la ñuy wax mësey bande Sëñ Tuubaa ni fa tallu tawub mësey bande de xad yabdoo dina xalset naa feeñ amaamal wabli ci kanamu tawu waame waaw waame mooy taw boobu am mois de septembre nga xam ni day ñëw tool yépp ñor waaw day ñëw foor lool taw sàttumbar yooyu lépp lay ñoral waaw moom mooy ñëw pour ñoral Seexul Xadiim nag ni ñu pourtant tawu mësey bande de mooy jiitu toujours tawu waame waaye wal fadlu ngëneel ga lil waabili ñeel na tawu waame laa li talli te ñeelul tawu mësey bande waaw kon am na taw bu ñuy wax mësey bande mooy jiitu ci tool yi te pourtant lim fi jiitu taxul mu gën tawu waame ndax day ñëw taw waaye bu waame ñëwee la yëf yi di ñor kon mu ngoog nit mën naa mujj ñëw yorlu kenn yorul waaw loolu nañ ko nangu. mu ni fala tanaasa xiina nazmi tazari nasa xadiisi ummati kalmatari waaw mu ni fala tanaasa te bul fàtte xiina tasdari jamono bi nga xamee ni yaa ngi xeeb nazmi sama woy wi bul fàtte nag nasa xadiisi yaxalub xadiisu ummati kalmatar yanant bi moo ko waxoon ummati kalmatar laa yudra awaluhu aw axiruhu am axiruhu xayrun yanant bi moo waxoon ni sama xeet wi dafa mel ni taw waaw sama xeet wi sama ginnaaw dafa mel ni taw waaw bul ci xeeb kenn ndax xamoo ba xam taw bi njëkk a ñëw mooy gën wala taw bi mujj a ñëw mooy gën waaw loolu toujours ñu dund ko moo tax kon wax jooj lu mat a bàyyi xel la moo tax Sëñ Tuubaa indiwaat xaddis boobu da koo tënk nag wooye tax eggalewul xaddis bi ndax léeg-léeg dafa am lu woy di nangu waaw ñi jàng arut dafa am lu woy di nangu waaw jinaasa bu rafet bii muy def comme wax na tasdari day bëgg mapari ko defee ñoom ñaar ñu daal di def li ñuy wax rime waaw yéen ñi jàng tubaab xam ngeen rime pauvre rime embrassé rime plate rime suivi rime masculine waaw rime riche yépp day am ci xeetu rime loolu tam arab da ko am ci xam-xamu arut waaw nga xam ni day respecté misaan bi balance bi ni muy tolloo moo tax mu wooyee noonu léeg-léeg sax ñu def ko takmilul bayti waaw wala tatmimul bayti pour àggalee ko ci weneen xabb wi waaye moom dafa bëgg mu tolloo moo tax mu wooyee ko noonu waaye xaddis ba mooy li ma wax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet bi comme taw kenn xamul bi njëkk wala bi mujj fa la ngëneel ga di nekke mu gokkoon ñu bàyyi ko xel. Sëñ Tuubaa ni nazamtuhu nasihatal ixwaani arjo biha rida lada rahmaani mu ni nazamtuhu woy wii nag woy naa ko man Cheikhul Xadim nasihatal ixwaani ngir laabire ci sama mbokk yi ndeysaan aka baax woy naa ko ngir laabire samay frère samay mbokk loolu rek moo tax ma woy bi arjo biha te maa ngi yaakaar ci sama woy wii arrida ngërëm la da rahmaani fa yàlla ndax yàlla moom ngërëm di ko joxe maa ngi yaakaar mu defal ma ci ngërëm ndax woy wi dama ko woy ngir laabire ko sama mbokk yi waaw mu ni kon fii nag danga koy woy wi danga koy taqdimal xoola da ngay def fii da ngay def xam nga dafa def wallaha rabbi ajtadi wa huwa karim taqabbulal a'mali minna wa arum waaw moo tax jàng neex waaw xam nga tey di nga gis koo xam ni bu jàngul day ñaan wallaahu fekk wallaaha la bind li tax mu ni wallaaha waaw maf'ulun bihi day mansub waaw
ndax jëf ji dafa dal ci kaw allahu moo tax mu def allaha da ngay wax kon wa ajtadillaaha kon maa ngi sàkkoo ndimbal wa ajtadillaaha maa ngi sàkkoo ci yàlla rabbi mii sama borom wa huwa karim te moom yàlla wa huwa karimun mooy ki nga xam ne dafa tedd maa ngi sàkkoo ci moom lan mu ni taqabulal amali dégg nga nangul ak ay jëf nangu gu may nangul sama jëf yi dégg nga maa ngi koy sàkkoo ci moom wa arum dégg nga minna ghufranahu wa lutfahu wa rahma huna wa hana li jami'il umma maa ngi sàkku tam man sëñ Tuubaa maa ngi sàkku dégg nga ginnaaw bu yàlla nangoo sunu jëf yi tukkee ci nun moo tax mu ni wa ajtadillaaha dégg nga maa ngi sàkku yàlla sama boroom rabbi mi sama boroom wa huwa karim te moom rekk moo tedd maa ngi sàkku ci moom taqabulal amali minna nangu gu muy nangu suñuy jëf tukkee ci nun wa arum te may sàkku xufraanahu ak njéggalam wa lutfahu ak ñeewantalam wa rahma ak yërmande ja huna fii ci àdduna wa hana ak fële ci alaxira li jamiil umma ñeel mboolem xeetu yanant bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi moom buy ñaan ñépp lay dugal ci biir ñépp waaw kay ŋàññ liggéeyam ak ka ko contract moom ñépp lay ñaanal loolu nag moom mooy ki am yàlla ku am yàlla toujours moom du bëgg dara yàqu ndax ñépp ci njabootam la ñu bokk waaw moo tax mu ni kon mu ngi ñaanal umma bi képp ku aju ci yanant bi nga xam ne bu ëllëgee moom ngay bëgg nekk ci biir parasolam ba képp ku bëgg Moustapha alayhi salaatu wasalaam wala nga tudde ko doom wala ngay topp sunnaam mu ngi lay ñaanal ñaan gi yàlla na la yàlla nee defal njéggalam defal la yërmande waaye defal la tam ak ñeewantal bañ laa topp ci dara fii ci àdduna ak ëllëg ci àlaxira mu ni ba tey wa arjo da koo xaddamal wa minhu jalla wa huwa zu fadlin ala ibadihi arjo biha hudal mala waaw kon da nga naan wa arjo te dinaa yaakaar biha jaare ko ci woy wi minhu maa ngi yaakaare ci yàlla jalla mi aji màgg wate moom yàlla zu fadlin boroom gëneel la ala ibadihi ci kaw jaamam ñépp lu may sàkku ci moom nag mu ni hudal mala maa ngi sàkku ci moom njubug xeetam wi waaw njubug askan yi waaw jaam ñépp daal seenu njub maa ngi leen koy sàkkul ci yàlla sunu borom wa artaji minhu aydan kawna nizaam junnata qaari'ihi an kulli malaam waaw mu ni wa artaji te dinaa yaakaar minhu tukkee ci yàlla aydan ba tey kawna nizaam nekkuk wile woy junnata qaari'ihi mu nekk takku képp ko jàng képp koo xam ne jàng na woy wi yàlla nekk sa défense woy wi di la défendre an kulli malaam ci lépp luy yeddeel képp ku jàng woy wi rek yàlla na la woy wi nekkal sa défense di la défendre ci lépp loo xam ni lu lay indil ak yeddeel la amin Mbàkke mu ni wa kawnuhu akuk nekkam ba tey moom woy wi maa ngi koy ñaan mun jiyanaa fil xabri mu ñuy musal ci biir bàmmel ci lum ñuy musal min fitnatin ci fitna wa hëwlin ak tiitaange yawmil xasri ca bisu pang ba bis ba nga xam ci la yàlla di lijjantee mbiru jaam ñépp tiit di am ca bis penc ba nga xam ni bis bu tiis la ta metti waaw bis bu tiis la ta metti bis penc tiitaange yu bare am ci bis penc waaw la sayyidatuna Aïcha waxoon yanant bi sallallahu alayhi wa sallam bu yanant bi ne dañuy dekki ñépp bu ñu dekkee dañuy rafle duñu sol ay yére waaw mu ni ko boobaa góor ñi jigéen ñi nu ñuy def ak góor ni mu mel ci jigéen bu ñu dekkee di gisante yanant bi ni ko bu boobaa góor gu gis jigéen doo xam ni sax jigéen ngay gis di nga tiit ba jàpp ni góor dina jàpp ni jigéen góor lay gis jigéen jàpp ni jigéen ni moom lay gis ndax tiitaange kon bis penc ci mbokk yi lu rëy la lu mat a bàyyi xel la waaw gis ngeen tremblement de terre bi am barki démb ci sunu mbokku dëkku asiatique yi barki démb rek am na tremblement de terre séisme bu metti bu am yàlla misaal na ko ci suratul hajj boo demee ca bopp ba mu ne yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un azimun yawma tarawnaha tad'alu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu zaati hamlin hamlaha wa tara an-naasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azaballahi shadid waaw sadaqallahul azim yàlla nee na
yéen nit ñi waaw ragal leen wattandiku leen yàlla seen borom moom mi nga xam ni moo leen sàkk wattandiku leen ko ndax bis penc kat dina am yëngu-yëngu suuf waaw yëngu-yëngu suuf waaw yëngu-yëngu suuf waaw am na ko may wax sax waa Turquie la waa kon man xamul fan la sax waa Turquie waaw kon yëngu-yëngu suuf boobu am waaw nee na ngeen ko bàyyi xel dina am bis penc bu gën a metti boo xam ne bu amee jigéen ju ëmboon di nga jur te sa jur du jot góor dina daw doomam ni ko juratuma la doom daw baayam daw ndayam ku doon nampal sa doom sànni ko nit ñi dañuy dox mel ni lu màndi mu ni yàlla xam na ni màndiwuñu mugalu sunu borom baa tar rek ba yóbbu leen ci woowu melo waaw kon nañ ci bàyyi xel am na ko ni ma Turquie la ak Syrie waa koy jërëjëf Turquie ak Syrie waaw Syrie ca Damas waaw ak Turquie ca Istanbul ak Ankara wallaay ndeysaan kon ñu bàyyi ko xel yooyu dafay am léeg-léeg rek ñu jëkk-jëkki ni suuf sa yëngu na lu bare am yépp nag ay xeeti mugalal yu borom bi di wàcce waaw ngir bëgg rek ñu dellu ci moom tuubaat tuub ku sell te yéenante jàmm tey wax lu baax ñu bàyyi ko xel waaw kon nag bis penc du ay caaxaan bis penc lu rëy la waaw lu rëy la dañu ko bàyyi xel te fala budda dinañ ci dem waaw fala budda dinañ ci dem waaw yàlla waat na ci wal mursalaati urfan fal aasifaati asfan wan naasiraati nasran fal faarixaati farxan fal mulxiyaati dikran uzran aw nuzran innama tuuaduuna la waaqiun de waaw kon dina wàcc de loolu dina am de kenn mënu ci dara waaw innama tuuaduuna la waaqiun wa iza nujuumu tumisat wa iza samaau furijat wa iza aljibaalu nusifat wa iza rusulu uqitat li ay yawmin ujjilat li yawmil fasl wa ma adraka ma yawmul fasl wa yawma izin lil mukazzibin alam nuhlikil awwalin summa nutbi'uhum al akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin wa yawma izin lil mukazzibin alam nakhluqukum min ma'in mahinin faja'alnahu fi qararin makinin ila qadarin ma'lumin faqadarna fa ni'mal qadirun wa yawma izin lil mukazzibin bis boobu day am kon yàlla joxe na ci ay avertissement yu bare amma yatasaaluun ani naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun alam naj'alil arda mihadan wal jibala awtadan wa khalaqnakum azwajan wa ja'alna nawmakum subatan wa ja'alna layla libasan wa ja'alna an-nahara ma'ashan wa banayna fawqakum sab'an shidadan wa ja'alna sirajan wahajan wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajajan linukhrija bihi habban wa nabatan wa jannatin alfafan inna yawmal fasli kana miqatan kon yu bare la ci yàlla wax ñu bàyyi ko xel incha allah day am léegi nag lañ koy waajale mooy njub wax ju yiw yéene ju yiw jëf ju yiw jaamu yàlla sunu borom di waxante lu baax di ko yéenante di tuub bu sell di dimbalante di saraxe di jubal maandu surtout maandu waaw fa la ñu jëm de kon mu ngi noonu Seexul Xaddiim artu na ba tàyyi moom la ñuy wax noonu moom nag mu ngi ñaanal nee na képp ku jàng woy wi kon yàlla nekk lu lay musal ci xabru waaw ndax biir bàmmeel dafa am yu dóor ngeen bàyyi ko xel am na ñoo xam ni bu ñu duggee bàmmeel ñu commencé leen a bàccal waaw amul werante waaw dégg ngeen sëñ Mbay Jaxate mu man mee woy wax na ko waaw nee na jàppal sa xol bii defar ngir xol bi moo di sa kër defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xala faj sa kër lu jag-jag te sab xol taq ripp lu bon du tax nga gën kat fa yàlla mbaa mi ngonka ki xaj defar sa xol ba sa xol bi lelleree ka melax moo gën di wut néega kiy sàkket yu fatt taraj ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf lu bon ñi ngi tey ci sëg yi ñuy cawi yar foo tollu dégg faraj waaw dañ leen di dóor foo tollu dégg faraj am na ñu toll ci niveau boobu mustawa bu kawe la ñoo xam ni jaamu yàlla lañu waaye dañoo dem ba àgg ci màqaama bopp dañuy dégg dóori bàmmel ak jooyi bàmmel dañ koy dégg léeg-léeg ñu jaar ci bërëb rek xam kuñ fii duma ñaanal ko intervention am na de sëñ Asan Salaam radiyallahu taala anhu daana ko def lu bari daana dugg ci dëkk ni ana diw ñu ni ko mu ngi nii mu ni ko sa maam diw la tudd mu ni ko wax nga dëgg de mu ni ko deewoon na ci at sàngam damay tollu dëkk bii lañ ma wax ni ma daa mës a yóbbu àq sàngam ñu ngi koy dóor ci bàmmel saraxel ko nangam suñu borom jéggal ko sëñ Asan Salaam def na ko ba tàyyi waaw loolu dafa am sëñ Asan Salaam def na ko ba tàyyi kon dóori bàmmel dafay am ngeen bàyyi ko xel dóori bàmmel day am waaw sëriñ ñaan Jóob mu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ca Guy Mind def na ko ba tàyyi waaw def na ko ba tàyyi sëñ ñaan Jóob waaw def na ko ba tàyyi
waaw def na ko ba tàyyi romb ay armel xam kuñ ciy dóor mu ñaanal ko intervention kon ngeen bàyyi ko xel yooyu dafay am waaw yooyu dafay am mbokk yi daa mel ni li ñu amoon ci waxtu mat na ñu ngi taxawandi foofu ci woy wii di Masaalikul Jinaan dañuy weyaat ak yéen incha allah ci beneen jamono foofu la ñuy taxawandi ba beneen àllarba incha allah ci seen waxtaan wi jëm ci téere bi di Masaalikul Jinaan fii jam'i ma farraquhu daymaan waaw yàlla na yàlla defal nu tawféex yàlla na yàlla defal nu sutura yàlla na yàlla defal nu njub yàlla na yàlla defal nu leer yàlla na yàlla defal nu ak bëggante te yàlla tax ak jubal te yàlla tax yàlla nañ ko borom bi boole defal ñu taxawandi foofu ci seen téere bii di Masaalikul Jinaan fii jam'i ma farraquhu daymaan. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.